18 safar. جعلت سيري فوق حاج وجها أبو غيبتي يا أن الله قصائدي قلوب الحملات لراسي وهي بسر للكملات هاجت قصائدي قلوب الحملات لراسي وهي بسر للكملات إذا كتبت فزع عرش الملك وتز بتسبيح كل ملك ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله إن كتابتي عند الله تزيد من القبور والملائكة مدلك الكلي خير الناس ما زالهم عن خلق الناس نبى الشياطين وما والاها لغير الدر أعبد الإله أكرمني الأكرم بالقرآن وجادني بمولد السماء لم تنهني وسوسة أو له أو كدر أو آفة أو سهو لا ينتهي مجلس الشيطان وتاب للممر والأوتان أكرمني بسره الخفي من قال خطي إلى الكرسي هبات ذي العرش وذي الكرسي قد طهرتهم لي بالقدس إذا فرغت عادت الأجور إلى حياتي ولا أجور لساني أحكم قلبي والجسد عن الفضول وملئه ما كسب إلي هذا مالكي أسماني لتابت الحياة كالأزمان نار كتابتي عن السلال والجولان لذوي الصلاة زهرني كوني عبد الله بي قديما لرسول الله مد لي السر المسرور من جعل خطي أكبر إله فانجعل أكرمني أكرم والمكرم ولسواي فرت الحرم رم لمالكي خدت لدى الجواري المرسلات حافظ البواري خدت لدى العسكر والأفواج مساسرا wala ñu ko Borom Tuubaa gi yéen waa daayira MSD TV ñoo ngi leen di dalal te di leen xamal ni leen lii ngeen di bëgg di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa Tuubaa di leen ko liggéeyloo na ngeen ci am ndam am ci yokkute am ci kawe am ci yaatal daje ngërëmal sëriñ bi ak si Ahmadul Xadim sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér ba naali waajuram yi mu fi fekkoon mu àggale naali kilifaam ya naali boppam àggale ko ci sagom te ñu ànd ko moom ci barke si Ahmadul Xadim barke xasida yi ak mboolem njaboot Borom Tuubaa gi ak xalifa maam si Ibrahima Fall bisimilah. sëriñ bi jërëjëf baax ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci nuyoo bu matériel boobu te am solo tey ñu ngi ci kàggu xasida yi daara yu sëriñ bi est-ce que mën nañoo xam daara ji nan la sosoo ak yëg-yëg bi nga am pour sos ko. waaw moom day tàmbalee ci Borom Tuubaa jëm ci Borom Tuubaa rek coobare yàlla ak nammeelam ak kattanam ak sañ-sañam ak bëggam ak jublu maam yàlla buur bi subhaanahu wa taala ak ndimbal si Ahmadul Xadim ak i tawfiixam ak i jagleem ak i xaasam ak i pàkkutéefam ak i xéewalam maam si Ahmadul Xadim ci barke orof yi barke maam si Ibrahima Fall lépp daal sëriñ bi la rek tàmbale ci Borom Tuubaa yem ci Borom Tuubaa
duñ ci kenn duñ ci lenn duñ ci dara Ahmadu rek la moo nu dimbil boppam nu sos ko ci gannaaw sunu bëgg ak sunu pas-pas 1980 dañ ko sos bëgguñu lu dul xasida yi jubluwuñu lu dul xasida yi sunu bëgg gépp di xasida yi borom Tuubaa yi bu nu xëyee sunu place ca gaar bu ndaw lu nu yendoo yëngatu ba ngoon luñ ca xamee ñu sàkk ca jox njaboot gi addiya bu amee dara li ca des ñu sàkk ca wut ci xasida ak gëtt muy laj ko lañ bu ñu ko defee ba ngoon te place ba doxut ci wàllu saaxir nu summi suñu yéer de marché jaay ko jën wecc ko koy xasida moo nu gënal lépp sunu dund ak sunu faatu xasidaan ko gënal sunu bakkan suñu xasidaan ko gënal loolu ci lañ doon dund ci la ko sosu kon wax naa la sosu gi wax naa la ndimbal li tàmbale ci borom Tuubaa yem ci borom Tuubaa rek loolu rek mooy liggéey bi 1980 nag boo ko seet ak fii nu toll tey nekk na 4 fukki at ak i weer. ginnaaw ba mu sosoo itam ba doxin wi commencé di dox ba sëriñ bi eggale ko fii mu yegg si diggante boobaak léegi yan lan ngeen ci jànkoonteel ay coono ak ay bànneex ak lu man doon même bu dee coono boo xam ne sax coono ab liggéeyal sëriñ bi la. waaw liggéeyal borom Tuubaa am amul coono borom Tuubaa ku muy liggéeyloo dafa lay woo ba nga dikk mu wax la nam bëggee liggéey ba jox la jumtukaay ya gàddu la coono ci aju yëpp bàyyi la ak sag ba kon liggéeyal borom Tuubaa amul sonn ndax man xawma sonn naa sant naa sonn naa borom Tuubaa liggéeyal ko tibb seex la tibb seex nag amul coono borom Tuubaa liggéeyal ko moom waxeen la rek waaye tibb seex rek la kon nag loolu am coono amu ci lépp dañ ko def sant borom Tuubaa ba nu ko tàmbalee ci coobare yàlla ak ndimbal si Ahmadul Xadim ci barke orof yi ba fii ci jotaay bi ñuy waxee lii ab coono amu ci ndax liñ ci daan daj lépp luy nuru ay jafe-jafe lépp dañ ko sante borom Tuubaa ndax borom Tuubaa moo mel noonu saa boo jógee jëm ci moom faw dana la nattu ba xam li ngay sa pas-pas wér na wala wérut wala li ngay dox dëgg na wala dëgguwut waaye leneen amu ci jafe-jafe amu ci metti amu ci dara am ci lu dul sant borom Tuubaa rek ànd ak borom Tuubaa ci liggéey bii rek. diggante Baye Moussa xasida yi. waaw xasida yi moom man li ñu ma ci dimbalee moo di ijjeeka boole rek ginnaaw ba ñu ko bëggee ba noppi sopp ko wóolu ko doyloo ko ijjeeka boole rek mënuñoo sax durus bu wér ndax bëgg rek lan am ak sopp gi waaye nun dañuy liggéeyloo ci orma suñ diggante xasida yi ni nga ko laajee du lu ñuy wax ci micro ci la ca biir duñ ko wax la ma waxoon rek ni tàmbalee ci borom Tuubaa yem ci borom Tuubaa waaye xasida yi fi mu jaar ak nun ci dimbalinu saayir ak baatin mun ñu ko wax ndax nun jàpp nañu ni bu nu dundee xasida yi la bu nu wéree xasida yi la bu nu muccee xasida yi la bu nu amee xasida yi la bu nu aaroo xasida yi la bu nu amee xéewal xasida yi la fu nu jëm xasida yi la lépp sunu lépp xasida yi la sunu lépp sunu démb sunu tey sunu suba lépp xasida yi la lu nu am ñoo tax kon xasida yi la ñuy sant bu nu santee borom Tuubaa addiya leen ko xasida yi bu nu santee yàlla buur bi subhaanahu wa taala def nañ ko addiya xasida yi bu nu santee sunu ñaari waajur def nañ ko addiya xasida yi bu ñu santee maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootu si Ahmadul Xadim def nañ ko addiya xasida yi kon xasida yi mooy sunu lépp lu nu am ñooma nun duñu kenn duñu lenn duñu dara xasida yi rekk ay dara xasida yi rekk dara barke borom Tuubaa. bu ñu dellu waatee tuuti ci ginnaaw gis nañ barab bi macha allah taaru gi mu taaroog loolu maanaam nu mu demee say fonds yi bopp la wala daa am ñuy murid yi def addiya wala naka la financement bi demee ba barab bi yéwee na nii. laa waxoon rek tàmbale ci borom Tuubaa yem ci borom Tuubaa dama laa xamaan ni la dama daan liggéey 1980 ci laa tàmbali dajale xasida yi ci coobare yàlla buur bi subhaanahu wa taala ci ndimbal si Ahmadul Xadim ak tawféexi orof yi su ma xëyee sama place ba wàcc
lu fa ñëw ci xéewal ma génnee ca lu jëm ci njaboot gi muy hadiya génne ci lu ma wecc ko xasida ak laj ko lañ su ma xëyee ba wàcc te place ba dara ñëwu fa ci wàllu saahir masumi yére yi ma soloon dem mars jaay ko wecc ko xasida barab bi ñeen fukki at ak i weer mën naa ne ñeen fukki at ak juróom-ñetti weer ci lañ toll nii ñii laa mas a gis ñu ñëw ci barab bi làmb seen jiba ni ma defal ma ko ci barab bi ci wàllu saahir bala maa jàll nag damay sant beral ak cant sëñ Xamsatu sëñ Soyibu ñu di wax sëñ Xamsatu Mbàkke Jaalibatul Maraqib waaw dama koy beral ak cant doog a jàll ci waxtaan wi yëngu naa ci daa gaar bu ndaw fanweeri at ak ñett sëñ Amsatu doog maa toogloo fii ci barab bi waaye liggéey bii du loo xam ne lii état bi da cee def loxoom wala ab daayira def ko fi wala benn sëriñ def ko fi benn sëriñ def ko fi état def ko fi ab daayira def ko fi borom Tuubaa moo ko fi def jaar ko ci xasida yi jaar ko ci bokki taalibe bi nga xam ne dañoo gëm borom Tuubaa wóolu borom Tuubaa doyloo borom Tuubaa te seen addiya ja mën nañ ko joxaat borom Tuubaa xaar borom Tuubaa nit borom Tuubaa ñoo ma jàppale ci liggéey bi waaye nag dox naa fanweeri at ak ñett doog a toog suñu am sama toog loo ne ma dama toog sëriñ Tuubaa yor la waaye xawma menn mbooloo mu def ay kees yi daayira di ko indi fii naan ma jàppe ko ci liggéey bi xawma ko musuma ko gis itam sëñ Basiiru Mbàkke doomi sëñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Fallu Mbàkke moom borom Tuubaa mos na fee ñëw jox ma ñaari junni ni ma bàyyi ni ma Moussa Thiam xaw ma woon lu mel ni am na Tuubaa defal ma ko ci liggéey bi sëriñ Mor Jaañ sëñ Mor Jaañ bu Njaañ mos na fi ànd ak sëriñ Sey ñëw fii jox ma ñaari junni ni defal ma ko ci liggéey bi ñii dalaa mas a gis ak sëriñ Fallu Mbàkke ilimaan ji jiite jumaay sëñ Tuubaa ji weeru koor daaw jéeg ñëw na fi indi fi ay addiya ci coobareem ak woon a siyaar si barab bi ak wax yu yéeme waaye nag amaa nag kenn nag muy état bi wala muy mbooloo moo xam ne ñoo defi ay daayira dikki fi naan ma ay keesi daayira ngi defal ci liggéey bi xaw ma ko borom Tuubaa képp borom Tuubaa dong borom Tuubaa kese borom Tuubaa rek borom Tuubaa faqat barke or fi xasida yi ñoo ko egle fii gis nañ cant gi sànq sa diggante ak sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Soyibu ak seen xamante yaag moom fan la jaar xasida yi rek borom Tuubaa moo nu xamale ci xasida yi 2009 waaye coobare borom Tuubaa la ak namelu borom Tuubaa ak kattanu borom Tuubaa ak barke orof yi borom Tuubaa moo nu xamale 2009 jaar ko ci sëñ Ibrahima Gueye xasida jàngkat moo nu xamale borom Tuubaa nu xamale jaar ko ci xasida yi jaar ko ci Ibrahima Gueye xamale ma ak sëñ Amsatu sëñ Soyibu 2009 mu di fi ñëw ba 2014 la ne ma toogal borom Tuubaa yor la ma dooga nag bàyyi place ba toog fi ci daara ji borom Tuubaa di ko doxalee nii mu ko soobee ba yokkute gi agsi fii moom sëñ Amsatu sëñ Soyibu mooy sama jëwriñ mooy jëwriñi barab bi waaye barab bi Cheikh Ahmadul Xadim moo ko moom xaadimal Moustapha xaadim rasulullahi moo ko moom nekk lu ñuy donn bu ëllëgee nekk lu ñuy miraas bu ëllëgee Ahmadul Xadim a ko moom Cheikh Ahmadul Xadim moo ko moom sama kenn moomu ko sama lenn moomu ko Cheikh Ahmadul Xadim a ko moom waaye nag jëwriñ ji sëñ Amsatu sëñ Soyibu mooy jëwriñ ji mooy sama jëwriñ adduna ak alaaxira loolu na leer nañ waaw diggante Baye Moussa ak sëriñ bi Cheikhul Xadim xanaa saa su ne mu di ma defal lu ma jomb rek saa su ne mu di ma defal lu ma jomb saa su ne ma rus lool ci li may defal lu ma jomb sëñ Amsatu mas na maa wax ne Baye Moussa war ngaa doole sant de borom Tuubaa dafa la tànn sa biir bokk defal la lu la jomb war ngaa doole sant lu ma sant doyut lu ma sant borom Tuubaa doyut lu ma sant xasida yi doyut saa su ne rek saa bu ma xëy teg sama tànk suuf rek maa ngi gis borom Tuubaa ni ma defal lu ma jomb ci barke oro fi xasida yi ndax lii lépp du sama kattan du sama man du sama xam-xam du sama wërsëg du sama tukki du sama lenn Seexul Xadim rek la ak barke oro fi xasida yi kon mënuma dara yoruma dara defuma dara Ahmadul Xadim rek la xasida yi rek ñoo ma defal lépp lu ma am xasida yi la lu ma man xasida yi la lu ma def xasida yi la fu ma àgg xasida yi la barke sëñ Muntaxa Mbàkke xasida yi rek la loo am xasida yi la loo dund itam xasida yi ngay dund
kon noo ngi lay ñaanal suñu borom gën laa taxaw ba lépp li nga ci yéene rek suñu borom jàppandi ko ci barke borom Touba. Diggante Baye Moussa ak màggal gi naka ngay waajalee màggal gi. màggal moom mooy lépp màggal mooy lépp waaw màggal moom niñ ko war a waajalee mooy bu ñu màggalee dibiir jii di ñëw bu dellusee ba ñu xëy ci altine ñu tàmbali waajal déwén ci ku am jom am pas-pas bu wér am yéene ju sell am gëm-gëm borom Tuubaa jaral ak bis bi ndax màggalay lépp lu nu am màggalan ko may murid yëpp dégg nañ ko góor ñi ak soxna yi ñëpp dégg nañ ko ñun ci àdduna bi yëpp dégg nañu màggal ni ko borom Tuubaa diglee woon koo xam ne nii mbégteem sa mbégte la kaay sant ma yàlla ci bis bi ñëpp dégg na ko kon nun moom noo ngi ci waajtaay bi xam ne lu ñu ci def xeeb nañ ko màggal moom banque bi gën a rëy ci àdduna bi bu ñu ko waqoon di ko def ko ci màggal Tuubaa itam des na sëñ Saaliwu Mbàkke yàlla na yàlla doole leeram damaa dégg ñu ni wax na ni Tuubaa de feeg màggaluñu ba noppi naa fi ndawal yi des ci mbedd yi des na ñoo màggal naa fi ndawal yi màggal ba noppi mbedd moo jaar fekk fa naa fi ndawal des ndax xéwal yu bari des na ñoo màggal sëñ bi màggalay lépp loolu am màggal moo nu ko may ndax noonu nii ko borom Tuubaa waxee ne dogan tukkeem bii bi kon wala fa nasarant bi laa kon ñëpp dem niiraanu kon màggalay lépp nan ko fonk te luñ ci def buñ ko nañ ko xeeb ni ko sëñ Bachir waxee rek yàlla na yàlla dolli leeram yàlla dolli kattanam dolli dundam dolli wéram dolli xéwalam mu yàgg jëfandikoo ndigal ni mu ko waxee rek ni moom màggal ci ndigal day ndigal Sëñ Tuubaa nag moom dañ koy jëfee te feeg bakkan yaa ngi nekk ànd ak sunu xel dana koy jëfee sunu kéemtalaay kàttan loolu am dañ koy def bu sooy borom Tuubaa te ñaan rek lu am def incha allah bu sooy borom Tuubaa waaw ndax laal màggalee lépp daal màggalee lépp waaw. dafa mel ni am na bis bu ñu fi daan taxawal ci premier safar gi gisuñu ko ren. waaw loolu danaa leer 2009 la ma xamanteeg sëñ am sulum sëñ son yi bu 2010 la fi njëkk a ñëw xam na ma ne ma kóllërante na ma ak yow at mu ne danaa fi ñëw ba jaag mu def ko benn panu safar di ko def ay at ba at ma ca tegu sëñ Sili Muxtaar yàlla na yàdduli leeram moo ko ne ko benn panu safar ndigal la mooy def ko defee jumaa ja mu ni ma waaw di ko ne Baye Moussa damaa jot ndigal léegi nag jumaa ja mooy ndigal li benn panu safar kon xéewal yi nga daan defar ko indi fekk ma jumaa ja su loolu jàllee nag ma waaj ñëw fi waaye ci sama yëg-yëg laa fi ñëwee ma doxalee ko noonee ba ci déwén sama defaat ko noonee saa bis ba jàll rek amee yëg-yëg daal di fi ñëw ci loo xam ne lii moom du lu ñuy yëgle du lu ñuy tàggatoo def na ko ay ati at daaw amut ndax li fi jaaroon waaye ñëwaat na fi ginnaaw bi waaye bàyyiwut ñëw gi waaye da ko soppi ay kilifa ma ko ne moon dee ko defee jumaa ja benn panu safar ñu bari nag xamuñu lu waral soppi googu waaye loolu la woon ñëw na fi juróom-benn at ci juróom-ñaareel ba la ko soppi te ndigal la ko soppee ndigal la ko soppee te murit ndigal ba mu ko soppeek léegi ci ndigalal kilifaam itam teewut mi ngi fi ñëw tey la ma gën a bëgg tey laa ko gën a jàpp tey laa ko gën a bëgg tey laa ko gën a wóolu tey laa ko gën a doyloo tey laa ko gën a ànd ak moom def ko sama jëriñ adduna ak alaxira waaw loolu la. lan ngay soññ waa ahlu xasida ak ni ci ndaw li jubloo fi mu toll ni ndaw ñi. xanaa xasida day moom mooy lépp. xasida dafa nekk loo xam ne lii moo jëmmi Tuubaa gi ak jëmmi Cheikh Ahmadul Xadim dañ ci am kumpa gu rëy rëy ak ñàkk xam bu ñu amoon tawfeex dëgg jëmmi Tuubaa jëmmi Cheikhul Xadim jëmmi xasida yi danañ am neneen lu ñu ko jàppee lu ni ñu ko jàppee mas na maa dégg ñu ne borom mas naa wax ni jamono ngi digg sama liggéey bii ma doon liggéey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dana bari ci bindeef yi ba mel ne surnaalum nasaraan yi waaye su boobaa mbir maa nga ci orma ja orma ji mooy jiitu ci lépp ndax orma ji boo ko joxee ci ngi tax nga mën koo njàngin wu wér moo xam da ngay yëkkati moo xam da ngay durus moo xam da ngay kuréel moo xam da ngay njàngum awu orma mooy lépp sëñ Baye Modou Dramé yàlla na yàlla dooli leeram daa waxoon ni xasida foo xam ne nii mënoo faa teg sa làmmiñ ni ko daraas mar wuroo faa teg xasida xasida lu nu am moo nu ko may jàmm jeeg xéewal yeeg tawféex yeeg yokkute yeeg
sutura seeg lépp xasida yi moo ñu ko may kon nanu xam nu ni ormali xasida yi xasida boo demoon tey ku amoon kattan tey di ñollaxandiku ba ca juróom-ñaar ba ca asamaan si ñu seen nii nga étage ba ca asamaan si ñu xam ne boo taxawee ci dal bu mujj bi fëgg sa loxo ci asamaan si nga teg fa xasida dugal ko ci ay bibliothèque or lu tax nga jox xasida ak xam waaw boo doon am kattan tey di étage ba ca asamaan si ñu seen waxuma la nii rii de asamaan si ñu seen xam ne mooy juróom-ñaari asamaan bi ngay njëkk a jot nga yéeg ci kaw dal bi fëgg sa loxo ci asamaan si teg xasida foofu dugal ko ci ay bibliothèque or gëtt ngay jolli lu tax nga jox xasida ak xam xasida ku dul jëmmi yàlla buur bi subhanahu wa taala cheikhul xadim xadim al mustafa xadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo la gën ku dul jëmmi cheikh ahmadul xadim xadim al mustafa xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xasida la gën te moo la gën gaaw itam nag ci li mu mën a doon tey ak ëllëg kon xasida yi lépp nan dolli orma ji rawatina ndaw ji ndax ndaw it léegi bu léegi ñoo doon mag ña kon nañ dolli orma ji di ko fonk durus gi ñiy durus ak ñi yëkkati rawatina durus bi durus junniy bayit yu àndu tëkku teewlu durus téeméeri bayit yoo teewlu gënal borom Tuubaa téeméeri bayit yoo teewlu ko ngir jëmi Seexul Xadiim moo gënal fuuf borom nga durus junniy bayit teewluwoo ko kon nañu gën a dolli orma ji nañ gën a dolli orma ji te borom Tuubaa tax ñu rawatina ñi koy yëkkati fu ñu ko yëkkatee nañ ko yëkkati ngir jëmi Seexul Xadiim te wormal xasida yi waaye di ko yëkkati ci ay ceet ak ay ngénteeg ay lu nañu def ci yëkkati fu nañu def fa weer mel na leneen daal doy na waar nan xam ne xasida yi jëmi si Ahmadul Xadim la te itam nan xam ne xasida yi borom da cee sonnoon na ci lool ngir texeel jaam ñi àdduna ak alaaxira ku sëbbal dal ku ko sa xol bëgg ku ko say baran di wëlbati ku ko sa wërsëg di ci dem ku ko say bët di xool nga bëgg ko mu defar la teeg ëllëg texeel la teeg ëllëg di la defal ay xéwal teeg ëllëg kon xasida yi lépp nan dolli orma ji rawatina ndaw ñi nañ ci dolli orma ji baax a baax xasida si jëmm ji nga war a njëkk a sellal yéen yi ngay sol jataay bi ngay toog nga xool fi ngay toog baax doo ko yor xasida gi kon nan xam ne xasida yi mooy jëmmi Cheikh Ahmadul Xadim mooy lépp waaw suñ baay Moussa Thiam lañ amoon fii ci télévision bu mag bii ci MST TV mbokk yi comme ni leen ko wax rek yéen a ngi ci seen émission bu mag bii di doxantu safar tey ñu njëkkee ko fii ci suñu kër kilifa suñu kër waajur suñ baay Moussa Thiam dégg ngeen waxtaan wu am solo woo mu soñu mbokki taalibe bi ak soñ yooyu moo am solo suñu baay ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la wax yan kàddu ngay tàggoo ak yan kàddu ngay tëjee ci ak waajal màggal gi soñ yi mbokki taalibe yi. waaw màggal gi moom nun fii nu nekk nii mën na ni borom Tuubaa barke orfi xasida yi moo nuy waajal ndax pas-pasu màggal ak pas-pasu bëgg màggal defe naa ni maanaam ñëwuñ ci kenn nun màggal ci boppam yi duñ ko yëmalut ak lenn ginnaaw xasida yi ginnaaw màggal nag màggalu maam Soxna Jaara Buso ginnaaw màggalu maam Soxna Jaara Buso màggaluk Sëriñ Fallu waaye màggal gi moom dañuy mu tëg leen ndax mooy lépp lu nu amoon ko may màggal gi li ci des moo di faaw nu delluwaat ca kàddu yu njëkk ya sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ak Sëriñ Amsatu Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ak Sëriñ Alaaji Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ak Sëriñ Abdourahmane Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér Sëriñ Moustapha Xasaayid yàlla na fi yàgg te wér ak mbooleem njabootu borom Tuubaa gi ak seexi borom Tuubaa yi ak saadixi borom Tuubaa yi mënunoo ñàkk nag lim ay tur sant leen ki yàlla ca fasaala ca ñi ñu limut ku ñu limut ku ne itam nga jéggal nu xam ni matadi doomu aadama la waaye nag faaw nu lim ay tur ba nu santee borom Tuubaa sant maam Cheikh Ibrahima Fall sant maam Soxna Jaara Buso sant maam Ceerno Birahim sant seexi borom Tuubaa yi ak doomi borom Tuubaa yi sant nag sëñ Maam Mor Jaara ak ay rakam sant sëñ Masamba ak i magam sant soxna Fatimata Dia ak i rakam sant soxna Maymuna ak i magam sant Cheikh Moustapha al Karim
ak rakam sant sëñ Murtala ak magam ak mboolem seexi borom Tuubaa saadix borom Tuubaa yi ak xalifa am Cheikh Ibrahima Fall jataay bii nu nekk nag ki nga xam ne yàlla ak nangam munta ñàkk sëñ Moodu Sey mii Jaalibatul Maraaxib moo leen fi indi ñu sant ko bu baax te di ko ñaanal tout tànkale waaye ku bëgg lu baax la sëñ Moodu Sey Jaalibatul Maraaxib bëgg lu baax la ak yéen ñi ma àndal ñëpp sëñ am su Mbàkke ñaanal ko bu yàgg fi lool te wér ndax sagub lislaam la sagub Sëriñ Tuubaa la sagub xasida yi la sagub murid yi la rawatina ñooñ xasida maa ci raw ju ne nag ak ndox la waaye man maa ci raw kon nag bi ñu santee sëñ Mamadou Sey mii Jaalibatul Maraaxib ba noppi nag sañ nañoo sant suñuy bokki taalibe bu ñu noppee koo ci xam ne nii déggoo sa tur itam nangu nu ko jéggal xam ne matatik doomu aadama la muy góor ñi ak soxna yi waaye ñëpp lañ bëggoon a tudd ndax borom Tuubaa moo nii liggéeyloo sañ am su Mbàkke moo nu ko wax ca daara yi mu nawwir sudóor bisub talaata 2013 kon nag dañuy liggéeyloo kon nag dañoo yéene ñëpp jàmm ndax am sax sëñ Fallu nee woon na boo yéene ñëpp jàmm tax ñëpp am jàmm waaye da nga am jàmm yow ñu jiital ci cant gi sëriñ Mor Gaye Touba France ak sëriñ Mor Ngiraan Touba Italie ak sëriñ Modou Awa Balla Thiam Touba Mbakke sama përëgum ndeyjoor maam Ceerno daa sëñ Touba daa waxoon ne Ceerno mooy sama përëgum ndeyjoor waaye sëñ Modou Awa Balla Thiam mooy sama përëgum ndeyjoor sëriñ Xaadim Gaye doomi sëñ Mor Gaye sëñ Modou Ndiim Touba Italie sëñ Masayer Diouf Nuuru Daarayni borom leer yi sëñ Masayer Amar Xasaayit sëñ Faasa Joom Murit sëñ Fallu Ba Mafaatul Bisri sëñ Abdul Karam Baabu Jaalibatul Maraaxib sëriñ Seex Juuk Murit sëriñ Yuusufa Mbuub cay Mbuur Murit sëñ Sànnoo si Jaxate ca Ndakaaru di murit lool bëgg sëñ Tuubaa lool bëgg Seex lool bëgg sëñ Fallu lool sëñ Xaadim Mbaw bëgg xasida lool bëgg sëñ Tuubaa di sama doomi bopp sëñ Xaadim Loo di sama doomi bopp bëgg sëñ Tuubaa lool bëgg ma lool sëriñ Ceerno Caam Tuubaa Ndaamaatu di sama wëllëre bu yàgg lool sëñ Maxtar Fall di sama sëriñ sama soppe sama wëllëre saayir su ma am rek loxo ma nga ca barke borom Tuubaa barke xasida yi sëriñ Moori Xumma Tuubaa gaar bu ndaw sëriñ Masamba Xumma marché Ocass sëriñ Seexuna Silla marché Ocass sëriñ Omar Sarr Tuubaa Italie sama doom sama soppe sëriñ Bëgg Fallu Caam Tuubaa Espagne Bëgg Fallu Caam Tuubaa Espagne sëriñ Seex Fall Taysiir sama doom sëriñ Maam Seex Caam Lamp Babil Murid Lamp Fall Maam Seex Caam Lamp sëriñ Mbay Caam magam ñoo ngi leen sant bu baax sëriñ Daawuda Fall bëgg xasida lool sëriñ Moussa Ndoy bëgg sëriñ Tuubaa lool sëriñ Lamine Mbegere Daaru Salaam bëgg sëriñ Tuubaa lool bëgg Seex Ibrahima bëgg sëriñ Tuubaa lool bëgg Seex bëgg sëriñ Fallu sëriñ Mbàkke Badiane Murid sëriñ Daam Loo ku bëgg sëriñ Tuubaa di dimbali taalibe sëriñ Tuubaa yi sëriñ Góora Caam Tuubaa Gàtteeñ sëriñ Omar Caam Tuubaa Gàtteeñ ak seen rek ak seen mag maa ngi sant ñëpp sëriñ Abdou Fatah Jéey sama doom di jëwriñ ñi barab bi fii ñuy fii ñuy liggéeyee borom Tuubaa ànd ko sëñ Basiru Jéey rakkam ak sëñ Fallu Jóob Nuuru Daarayni ak mboolem sëñ soxna Dabaloo Jaalibatul Maraaxib ca guyu sew ak mboolem soxna yi nga xam ne dañoo sopp te ànd ak ñu liggéey Seexul Xadim bii noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm di leen dolli ñaanal ci yàlla ci barke si Ahmadul Xadim ñun ñëpp yàlla dolli dund gi dolli wér gi dolli mucc gi dolli kaaraange gi dolli sutura si dolli xéewal yi dolli taalibe gi ñu nekk dëgg-dëgg taalibe si Ahmadul Xadim barke si Ahmadul Xadim barke ma Ibrahima Fall kun tudd saw tur nag noo ngi lay jéggul xam ne mata dégg doomu aadama la waaye bëggoon nañu tudd ñëpp sëñ Alaaji Daam Gay Tuubaa Garba Ndaw ñëpp bëggoon nañoo tudd ñëpp wala sëñ Mor Gay Tuubaa marché Ocass sëñ Fallu Mbooj sëñ Cheikh Mbooj bëggoon nañu tudd ñëpp sëñ Cheikh Mbaj sëñ Maxari Seck bëggoon nañu tudd ñëpp waaye nag waxtu wi la ak matatik doomu aadama kon maa ngi jéggalu ñëpp maa ngi jéggalu borom Tuubaa di jéggalu xasida yi di siyaare borom Tuubaa di siyaare xasida yi di sant borom Tuubaa di sant xasida yi di sant borom Tuubaa di sant yàlla di julli ci yonent bi sant maam Ibrahima Fall waaye ku ma mën a sant sama ñaari waajur waaye ku ma mën a sant ak ku mën a doon def naa ko addi xasida yi wasalaam. MSD TV moo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm Ndiaye Moussa Thiam kon mbokki taalibe yi noonu ngeen ko gisee rek noonu rek lay amee durant weeru safar yi nga xam ne seen télévision bu mag bi dañoo ñëw ànd ak yéen ci émission bu mag bii ñu tuddee doxantu safar tey ñu ngi dalaloon suñu
Baye Serigne Baye Moussa Thiam ci daaray xasida yi nga xam ne kàggoog borom Tuubaa la ko tudde ci jëruñu Serigne Amsatou Mbàkke kon mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje rek ba beneen yoon incha allahu rabbi ak beneen kilifa wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu جعلت سيري فوق حاج وجها